sunu borom yu nu mayee ñu fekke ko bi fi ko jee Magal léegi ça doit faire au moins 5 ans de cela mais nag gis naa ni daal alhamdulilah rek laay wax léegi sama waxtaan nag du gudd parce que boo amee occasion yu demee nii am na information yoo xam ne il faut nga joxe ko bon première bi damay sant Yare président communauté sénégalaise bi léegi di ko ñaax di ko xamal ni nu góorgóorloo tuuti dina baax ndax maa ngi fàttaliku bi ñuy créer association des Sénégalais de Los Angeles c'était en 1987 1987 lañ ko jëkk a créé ban koy créé defe naa lu ma 5 personnes amuñu ko woon donc yéen soo leen demee léegi ba dégg naa association bi mi ngi dox bu baax dama leen di ñaax rek di leen xam ni wax leen keep up the good work day baax waaw léegi à part ça xale yu ndaw yi dama leen di xamal ne rek ngeen góorgóorlu tuuti parce que da ngeen a bokk ci une communauté particulière dafa am loo xam ne il faut ngeen nekk ci il faut ngeen déglu seen waajur yi ndax ngeen mën a topp seen lislaam bu baax a baax parce que topp seen lislaam jàng bu baax sa culture parce que am na culture boo xam ne tamit il faut ñu jéem ko continuer xale yi ñu fexe ba nu am culture boobu c'est parce que culture la boo xam ne c'est spécial donc xale yi bu ñu góorgóorloo tuuti rek bu nu màggee incha allah dina baax bu soobee yàlla. thank you bon troisième point bi nga xam ne nag moom laa leen bëgg a xamal mooy bi ma fiy ñëw dafa fekkoon ma nekk ci benn projet bu ma doon liggéey. projet bi maa ngi ko tuddee TSK mooy tabax sama kër lu tax maa ngi amoon idée bi il y a plus de 3 ans parce que dama gis ni si lu ma xam man ay sénégalais yu bari yu nekk à l'extérieur dañuy am ay projet au Sénégal tabax seen kër wala tabax dara ñu jox ko nit pour mu toppatoo leen ko c'est duñ si am lu leen neex. bi ma jógee bu ma xalaatee loolu ma ne daal il faut ma jéem a liggéey pour créer société boo xam ni ku amati un projet au niveau du Sénégal war nga see mën a jaare projet bi assisté société bi assisté la ba lépp li nga soxla ñu mën la koo defal sa nga mën di ko suivre en même temps li nga koy suivre nag lenn la ba ñu créer benn site internet mi ngi tudd tsk-sénégal.com boo duggee ci biir site bi di nga mën a registré wu sa di nga mën a fexe am sa benn page sa bopp ndax di nga mën a am pour dugg sa page da ngay identifié wu bon bu fekkee dem na ma nga xam ne am nga un projet ñu la ciy liggéeyal lépp lu nu def rek dañ koy mën a dugal ci site bi yow nga mën a dem ci sa page man ko gis di mën a suivre projet bi jusqu'à ba keroog ngay am sa clé à la main donc service business lay doon. loolu dama ne woon rek naa leen ko xamal de toute façon dinañ fexe nunu doon gën a joxe beaucoup plus d'information là-dessus loolu laa leen woon naa leen ko xamal maa ngi leen sant bu baax a baax di leen xamal ne kontaan naa trop ci sama xarit yi ma fi gis yépp nag franchement kon xam naa ba beneen yoon rek jërëjëf. kon nag ñu jox kàddu gi sunu sëriñ Cheikh Mbacké ibn Sëñ Mamour. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent. Thank you all for coming here tonight for the Magal 2013. This is the first time I'm going to make my speech in Wolof because I think everyone else is well up here. So I'm gonna say something really short. li ma bëggoon wax mooy sëñ Touba moom buñ ciy wax ba nañ fi fanaan waaye nag dafa am ay jikkoom yu ma bëggoon fàttali sama bopp di ko fàttali ñëpp
muy lu mel ne am ambition di rafet njort ba pare nit ku nekk ngay xool sa bopp ndax sëñ Touba li ko taxoon jóg lim jàngale bari na ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna te boo xoolee ay waa këram ay sëriñ Modou Moustapha sëriñ Fallou ba sëriñ Saliou ñoom ñëpp biñ fi nekkee liñ doon def xëy na ñun ñoo leen misunderstand sëriñ Touba is very misunderstood te dañ koy jël côté baatin toujours waaw sëñ bi maanaam mystically waaye nag sëñ Touba boroom xel la intellectuel la day xalaat philosophe la socialiste sociologue la maanaam boroom xel la waaye nag toujours ñun dañuy wax ci wàllu li ko yàlla defal ak ba mu waxee yonent bi li wala lee waaye loolu lépp baax na waaye dafa mel ne xam nga ñu bari bu ñuy wootee ci diine ak diine ju mën a doon toujours bu ñuy woo nit ki ci diine dañ lay mel ne yow dañ lay accuser yow kat da ngaa war a dugg ci diine ndax sa jikko ji lii ak lii ak lii tasawuf maanaam li sëñ Tuubaa woote moom daf ne bul ne kenn yaa bon waaye neel man maa bon maanaam li mu bëggoo foofu mooy bala ngay accuser nit toujours del accuser sa bopp yow nit ki man de damaa bon damaa iñaan damaa soxor damaa lii su ko defee yooyu boo koy xalaat di ko bàyyi xel di ko jéem a soppi benn par benn loolu moo taxoon sëñ Touba jóg nga xam ne nit ki murid bi fu murid nag buñ ko waxee xëy na baat bi suñ ko waxee baatub arab la waaye li mu tekki mooy képp ku nam mu jëm ci yàlla rek murid nga ñun nag ñooy nekk fi naan Tijaan Xaadir Laay nangam waaye murid moom mooy képp ku jëm ci yàlla léegi nag sëñ bi daf ne murid bu ne li la war mooy foo toll del seet sa bopp waaw di xool li nga xam ne moo sikk ci yow nga jéem ko di ko soppi sa kem kàttan dafa mas a am benn waay bu ñëw ci sëñ Fallou doomu sëñ Touba la moo nekkoon ñaareelu xalifaam bi mu ñëwee ci sëñ Fallou di ko boole ak benn waay dafa ñëw ne ko sëñ bi daal kii dafa mën daal damaa gis benn waay di julli fee julli gi gaaw lool waaw moom mbaa julli mi baax na sëñ bi ne ko xëy na julli gi gaaw gi lañ ci jublu xëy naa xam naa dafa bëgg a julli rek gaawal julli gi bu ko defee xelam balaa koo seytaane dugal ci yeneen mu gaaw julli pare ca am keneen ku ñëwaat ci même jour bi ne ko sëñ bi daal man daal damaa gisaat am kii daal julleem gi daa yéex lool day julli di ko yéexal lool waaw loolu moom noo ko gisee sëñ bi ne ko waaw xanaa xam naa ne day da koo bëgg a teewlu rek su ko defee farata ak sunna yëpp mu mën ko def maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy toujours da ngay wutal sa mbokkum jullit lay waaye bañ a di rafet njort toujours nit ki rafet njort dafa baax ci doomu aadama waaye su fekkee dañuy ñaawantu njort suñu biir lu bari day jafe léegi nag moo bari maanaam di assume ci lu baax ci nit day tax seenu ànd gën a rafet te sëñ Touba loolu lay jàngale ci téeram yu bari am na téere yu bari yoo xam ne bind na ci di wax ci loo xam ne ni mooy rafet njort nag dafa baax ndax yi ñuy def nii baax na lool waaye ñu leen di jéem a roy tamit xam nga bu ñu waxee ci mag ñi dañ leen di roy dañ naan ñooñ kenn mënu leen a roy waaye nag dañ la war a roy dañ leen a war a roy seen i jikko di jéem a def nañ daan def beneen bi ma bëggoon wax mooy ambition Serigne Touba dafa nekkoon ku ambitieux lépp loo xalaat rek moom bu ca nit ñi limité seen bopp moom day xool fa mu gën a soree mu jéem faa dàkk dafa am benn waay bu xorom bu doon wax ne histoire bi nag histoire waxtaan la nekk maanaam analogie la mais daf doon wax ne daf doon joxe exemple mu ne sëñ Touba suñ borom daf ko mos a laaj ne ko yow dama la bëgg a ubbil sama magasin bi nga jël lu la neex nga jël waa léegi bu ma la ubbilee magasin bi yow lan ak lan nga jël sëñ Touba ne ko man caabi ji laa soxla
li mu bëgg a wax foofu rek mooy nit da ngay xëcc fu sori sëñ Touba nag lool la daan def ci wàllu diine d'abord waaye tamit ci wàllu àdduna donc su fekkee ñi ngi rafet njort suñ biir en tant que communauté di yéenante jàmm ba pare ambitieux parce que lu am solo la ndax communauté yu bari fii loolu la ñuy rawee xam nga dañuy nekk fii naan juif yi wala ñu naan tubaab yi wala ñu naan ñeneen nañ même Corée town gi ñu nekk ni sax building yi fi nekk ak leneen ñoom waaye ba léegi ñun sénégalais yi des na amaguñ fi dañuy kër jàmbur yi la ñuy rent oto seeni oto la ñuy dawal lépp ak lépp léegi nag loolu fekkoon gën nañoo booloo di communauté yi ñuy def nii ñu ciy boole tamit loo xam ne ni dana mën a yombal suñu dund fii ci dëkk bi d'abord dana am solo parce que dañ fi bañ a dëkk lu rek waaye fii lañ dëkk ndax bu fekkee fii la ñuy def lépp nekk fi Sénégal bu ñu fa demee ay weer lañ fay am ñëwaat wala sax du ko mat donc fii lañ dëkk donc fii nawet jikko ya nga xam ne wala ak xalaat ak lu baax la sëñ Touba daan jàngale ak ñeneen ñu dul sëñ Touba sax yooyu mën nañ koy utiliser pour mu jariñu fii surtout tamit ci wàllu xale yi ndax xale yi ñi ngi léeg-léeg ñun am nañ chance juddoo Sénégal màggee fa xam yenn yi mais xale yi fii yàlla dogal ñu juddoo fii léegi nag ñun suñu responsabilité tamit ñu jàngal leen damay dégg oustaz di ko wax lu bari ñuy jàngal xale yi suñ kemtalaay kàttan di leen jéem a jàngal ci dina ji parce que ak xale they're cute and everything but once they grow foofu la mbir mi di nekk te nit ki moom li nga xam rek nga xam li la xamal moom nga xam léegi nag te ñun ñoo ci war a góorgóorlu bu baax dimbale leen ci kon daal maa ngi jégalu nag ci kàddu yi ndax naroon bëggoon a jël sax kàddu waaye dama bëggoon rek fàttali ne jikkoy Sëriñ Touba toujours mën nañ ci jàng lu bari loo xam ne nii mën nañoo jariñ ci àdduna ak àllaaxira maa ngi jégalu rek ci kàddu yi dama mënul wax waaye dama yaakaar ne rek contribution xëy na mën na ci ñàkk maa ngi jégalu bu baax di leen sant bu baax ci seen attention asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf. shukran kon nag sëñ Cheikh ñu jox la kàddu gi nga ñaanal mbooloo mi. Before we go to the prayers, I just wanted to remind everybody who is interested in learning more about Muridism, we have a website. If you want to note it down or on your smartphone or something, it's alazhartouba.com. Or you can also just type A as in Apple, L as in Larry, Touba.com, altouba.com. If you want to learn more about Muridism in English and Wolof, we have about 2,700 videos every day. You can subscribe for free. And it's a YouTube channel. We have a Facebook page. We have Instagram, you know, all that cool stuff for the kids. Well, I'm not dissing you or anything, but I'm just saying, like, we cool too. So if you want to learn more about it, we have anything from history to teachings of Khadim al-Rasul and everything. So check it out. It's ALTOUBA, altouba.com. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الله ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كداء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. وصلى الله تعالى صلى وسلم عليه فتابعه وسابني كما ملا الأقداح اللهم يا وجهك ومولانا محمد شباس هلا وسابني يا من السلام وعليهم السلام jërëjëf بناد المكتوبات وعليكم السلام آمين يا رب العالمين سبحان كنت لي بما أملاك بناد المكتوبات وإلي وإلى أيبائك آمين يا رب العالمين